bismillah barke borom Touba barkeb kiñ dul jug ci di ko sant barkeb ki ñuy sax ci di ko sant barkeb maam Daam Mbàkke rabbul wara barkeb ki tax ñu am jàmm bay daje murit war nay saxoo di sant ndax sant yàlla mooy waral dolliku te sant sëriñ bi mooy sant yàlla te sant yàlla mooy sant sëriñ bi kon yàlla nañu yàlla saxal ci sant sëriñ bi ma santati Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaay Bamba Bamba di kenn waxam jadi jenn jëfam jadi genn kenn la moom Ahmadu zahir si rek da koy misaal dongaam ya raw ca donga ya jumaam ja yim na Sénégal kenn du mbër ma Ahmadu bëgguma man kudul xadim te yéen it bëggu leen kudul xadim ndax mooy ki ma saf te moo leen yéem te mooy ki leen safit te moo leen yéem bu ñëpp dasan maa seeni xiim ñu jug te way fi na ñëpp di wax Ahmadu ñu sante ko Serigne Touba Ahmadu tey ji la neex ku nekk ñëw jël sëb sëriñ di acca kaw te ba jëf jotee kenn na taxaw te moo di mbër ma Ahmadu na ñëpp wax Ahmadu cey booba bis lu ne fa am ci ñu tiit ba far gëlëm yi gaa di yuuxu bëgg a daw ku nekk di jiital mbër ma Ahmadu ñii soppi kaale yi ay musóor ñela jël kurus ya di ko yoor ku nekk naa yàlla du buur bam des ku mat ka Ahmadu moo signé allahu ahad taftal ca allahu samad naa lam yelit walam yuulat jàmbaar ja mooy maami Cheikh Muntaxa Mbàkke te moo di mbër ma Ahmadu xoolal ku dëddu waa këram tàbbi ci géej di wut ngërëm dëddu dërëm gàddu dërëm fu ne la julli moom Ahmadu zahir sa rek da koy misaal tubaab ba jël ko def ko noon lum ko pexeel mu dooni neen jël bu rëy la mujje daan nasaraan ba maasam amul moom Ahmadu sëriñ si ñii ay sumunu lan am ci ñoom ay rubon lan ñii di nisif ñii di xisib kaamil bu mat baay Ahmadu gis naa ci réew mi ay jumaa yu tëw mat ñàkk ciment te jumaam am nay jamaa mu am jumaa fa Touba am ko Masaalikul Jinaan am ko njaareem te moo di mbër ma Ahmadu xalila sëriñ si ñuy sumunu lan la wax sànq am ci ñoom rubu lan ñi nisib lan ñi xisib lan kaamil bu mat baay mbër ma Ahmadu kon ñu ngi leen nuyoo foofu asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen nuyu ci nuyoo julit ak mbokkum julitam di leen nuyu ci nuyoo taalibi ak mbokkum taalibeem di leen baal xaq tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yeeg ziyaare yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan yàlla suñu borom guddal fanam te wéral ko ba yéeneen ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko noonu lañ koy ñaanal julit yëpp waaye di ko ñaanal taalibi yëpp di ziyaare baax a baax mbooleem ñi teew ci jataay bi di ci jiital ki nga xam ni mooy jëwriñu daayira muy Baay Biraan ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew te bàyyi ko woon ci dëkk yi fasantikoo yi di wax ni laataa ñuy doxal ki nga xam ne moo tax ñu daje fii muy sunu maam Soose ñuy ñaan kenn ku nekk ci ñun ñu yeesalaat ko astaghfirullah ñetti yoon defal ko fukki xul wallaahu ahad ak benn ñaan suñu borom dajale ko ak yool bi ak mbooleem julit bu nekk barzaq
ña ko fa fekk ak ña ko fa war ak ña ko fa war a fekk ba keroog yow nga xiyaam bismillah fatiha fukk wala ahad ak benn amin barke borom Tuubaa yàlla su borom jotale ko ci yool bi ak bépp jullit bu nekk ci biir suuf di santaat bu baax a baax di amaat xel mu dal bu baax ci moom ndax li ko waral mooy Serigne Touba li ñuy wax engagement 100% moom lay jël moom du la wax naan liggéeyal ma bu ëllëgee ma dem ci yàlla ndax mu fay ñu ndax mu yërëm ñu boole ñu yërëm ñu déedéet daf ni yéen ñi may liggéeyal na seeni xel dal ndax bu ëllëgee bu ngeen faatoo yàlla daf leen di fayee ca digg àjjana ya inna allazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaara wasal janna nee na doo dugg ci pegg yi bu doon jamono ji dañ laan ka àjjanay VIP ya ci la suñu borom di tàbbal kon yàlla na ko ci suñu borom boole te am nañ ci njort bu rafet lool ndax lenn rek moo nekk yitteem mooy liggéey sëriñ bi bëgg Cheikh Issa lool bëgg sax ñi nga xam ne sax liggéey sëriñ Touba te mbooleem ku nekk fii di ndaw bokk ci kuréel gi xam nga lool kon ñu ngi ñaanaat suñu borom mu yeesalaat yërmaaneem ak njéggalam ci moom suñu borom am na ko mën na ko yàlla def ci barke xas de sëriñ Touba yi di jaajëf bu baax a baax sëñ Ahmed ci taxawaay bi ndax li ko waral mooy lii dadul lu yomb ndax buñ fàttalikoo lu mat ñetti at ci ginnaaw wala juróom ci ginnaaw bés yu mel nii ku ne xam na ni la ci daan am mooy ay làmb wala yu mel ni yooyu yow na nga am pas-pasu ni ginnaaw taalibi Serigne Touba yi bu ñëwee mën na noo wéet ca la ñuy def kon naa leen wooteel ngont mii ñu ñëw ngir sant fi Serigne bi ngir liggéeyal Serigne bi kon loolu ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax tey ñaan suñu borom fay la ci yiw yaak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow bis bi jàppale ci seen dooleeg seen xam-xam ak seen man-man suñu borom mën na ko am na ko yàlla def ci bari ko tedd ci di wax ne dañ koy tënk ci kàddu yu néew ndax guddi na waaye lii mu def lim ñuy tegtal wala lim ñuy wan daf ñuy dëggalal kennuk sëriñ bi rek la ñuy dëggalal kennuk sëriñ bi rek xam nga sëriñ bi day koo xam ne loo tànn ci moom ak kennam rek nga ciy gis maanaam ak ñàkk nawleem ndax lii mu def nii lii muy woote ngont ngir ñu dajaloo di durus ay xasida tàmbaleel fii bët wër 5 continents yi am ci àdduna bépp ba ñëwaat fii doo gis benn yoon ku dajale am ngont ngir ñi dañuy durus xasida yi kenn ku dul Sëriñ Tuubaa àdduna bépp nag laa wax fépp foo dem ci àdduna ñu ngi dajaloo di durus xasida yi Sëriñ Tuubaa di ko def ay ngont kon loolu lañ ñuy tegtal mooy boo ko waxee am ku ni xanaa Sëriñ Tuubaa kese dafa bind xasida wala am ku ni xanaa Sëriñ Tuubaa képp moo daan bind ci yonent bi déedéet Sëriñ Tuubaa bi yonent bi demee ak bu ñëwee junni at yi tegal la am ñu daan jàkkaarloo yonent bi di ko woy sëriñ bi ñëw seen gannaaw ñooñu ñëpp seeni xasida folleeku kenn toogul di ko durus wala kenn toogul di ko jàng ñu sax ñun ci di wane wala di jàng xasida yi sëriñ bi fu ñu mënti toll kon sëñ Ahmed lii dee wane waat ni Sëriñ Tuubaa kenn la rek loolu rek lañ ci jàngat du la neen Sëriñ Tuubaa kenn la mooy ñun ki ñu am kenn amu ko comme ni ko Cheikh Mouhamadou Fadal waxe woon gën di xutba ñëpp jàkkaarloo mun leen suñu waa ji ñun dong ñoo ko am nañ ko jàpp daal taxaw kàbbar julli moom Cheikh Mouhamadou Fadal kon lii loolu rek lay tegtal te moom lépp loo jël ci moom ci àdduna ndax loolu mooy waral moom mu naan ahlul madinati maa ahlil xijaazi bila nukuri ataw li suqya bi faydikal jaari kama ataaka unaasu sham maa unaasu misr wa kullun baaxa abdaara bi daar ilman bi annaka yaa shamsul huda zakar neen lu waa Makka waa Madina naari ñi gaa yi yaakaar ci àdduna la ñuy wëri nee na nekkatul ci ñoom fa nga koy amee ci man Ahmadou Bamba rek nga ko mën a amee moo tax sëñ Bay Jaxate dañ ko wax naan la dee fi wuti kon de tey jii lépp a ngi nii ñu denc fi yow la dee fi wuti nekkatul Makka ci faa saki xaay fa as njëriñ ma sa nekk ak barke jug na fa tey ay xotta de fépp yow mii Bamba yaa di nga ñaan lu mënti xew ñoo ngi lay yaakaar ak ay bëgge noonu sarax na ñun Mbàkke làq ñu ñun Mbàkke
yaa gën Baay Mbàkke yaa gën julli bu baax Mbàkke yaa gën wirdu Mbàkke yaa gën sax ajak jullee dem jàkka Mbàkke kon yaay sunu waay moo tax mu ne ko la ñuy wut yëpp kon mi ngi seew Serigne Touba ndax la Serigne Touba option boo tëj ci kaw suuf da nga koy jàngate mooy Serigne Touba amul morom boo nee Serigne Touba ak alxuraan am ku ne xanaa Serigne Touba amul benn yitte bu dul alxuraan fépp fekk alxuraan moom Serigne bi ñëw di ko liggéeyal ba moom toog ne alxuraan li muy rëy rëy laataa muy wàcc rasulullahi laa ko mokkal xafiztu ma anzalahu aljalil qabla nuzulihi maa tartil Serigne Touba nee na alxuraan laataa muy wàcc yonent bi laa ko mokkal ñu ko yow sax mokkal nan la ndax sax mokkal lay mel ni mokkalu moor bu mokkalee tey bu subaa mu fàtte ko mu ne déedéet muy damaa mokkal alxuraan ba samay baaraam mokkal ko farrali kalkali kitaabullah wala yaddi Serigne Touba boo mosaa ñëw jox ko ab téere jërul mu koy tëj di xool ci loxoom la koy teg lu ca manqué mu ne la diw téere bi manqué na loolu Cheikh Abdallah nekk na ko nee na bis am na ku ñëw bind ab kaamil ba mu rafet def ko ay mbàjj comme ni ko mag ñi baaxoo def ñëw jox ko Serigne Touba waaye nee na bi nga ko tegee ci loxob Serigne Touba Serigne Touba da koo xool ak ni ko diw am na genn saddagu ñu wax fa fariqan kazzabtum wa fariqun taqtulun ba ca suratul baqara boo ko xoolee am na saddagu ca manqué te liirul téere bi tijju ko da koo teg ci loxoom rek Cheikh Abdallah nee na ñu dem tijji téere bi di ko vérifier di xool baqara ba mi la jëlati woon naas benn saddagoo képp moo ci manqué moom Serigne Touba te tijju ko di xool de kon kooku moom alquran moo tax mu sañ a toog naan mallakani alquran tamlikan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim alquran bis ki tey baqara ba mi la jëlati woon naas boo koy jàng te bëggooma doo ca am loolu dumay yàlla ndax maa ko moom mallakani alquran tamlikan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim te loolu diggam ak alquran la ci diir bu gàtt nga jël diggante Serigne Touba ak bëgg yàlla ne xanaa Serigne Touba moom am woon benn yitte dul yàlla ci kaw suuf te noonu la demee bi mu feeñee jamono 52 ba biñ ko noppee 1927 Baye Moussa Ka nee na li ko yàlla digal wopp mës a tax mu wàññi ci dara ndax daf ni du wopp ba tax mu wàññi ak jaamu yàllaam du tiis ba mu tax mu war faratay boroomam du dégg nodd ba kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw cay boroomam du tab jëba tiim du wuute mësul di maamum du gabru bis du wéeru du lil boroomam du yéexal wenn waxtu mës la fay faat la ngay wax taw na montar te moo di boroomam Baye Cheikh Saliou Mbacké kon loolu Serigne Touba def diggam ak boroomam ci tënk rek ci bi mu feeñee jamono ba biñ ko noppee gis nga xam ne fi ko yàlla toll woon mosu fa àgg ku yàlla bind ci ragal yàlla ndax ku lu Sëñ Touba mas ngaa mooy yàlla ku lu Sëñ Touba sam xel mas naa génn yàlla ku lu Sëñ Touba mas ngaa am liggéey boo jàpp boo xam moom ngay terale sa waa kër boo leen joxee dépense Sëñ Touba lenn nekk nit mooy yàlla kese mooy bu xëyee moo yor donga yi moo leen di jàngal bu ngoonee buñ noddee mooy jiite bu guddee mu fanaanee naafila bëccëg gi mu yendoo koo woor boole kook di jàngal donga yi ba guddi jotaat mu amu woon yitte amu woon jot bu dul boobu te damay wax ne Sëñ Touba képp la yàlla masa jaral tukki juróom-ñetti at waajoo njaay coro gii boo fa doon dem suba da nga koy waat njaay coro gii njaay coro boo fa doon dem suba da nga koy préparé Sëñ Touba dugg ci jumaay Mbàkke Baari Jolof génn sama borom ne ko am nga ndigalal dem Ndar Sëñ Touba wëlbati ko wuti Ndar mag ñaa ko dab indil ko fas yi mu war a war waaye da doon dox ngir dem ndax nee na amatuma ndigal dugg ci biir kër gi kon loolu yàlla Sëñ Touba rek la yàlla masa jaral loolu Sëñ Touba rek la yàlla masa jaral tukki juróom-ñetti at waajoo ko kullu Sëñ Touba foo mën a jëm danga koy waaj Sëñ Touba bañ ko jëlee Ndar xamul fuñ ko yóbbu xamul fuñ ko mënti yóbbu waaye li ko jaral mooy boroomam te loolu lenn la ci diggam ak boroomam sëriñ bi nga ni xanaa Sëñ Touba kon ci loolu képp la yamoon ci dundam gépp ñun la déedéet xanaa da ngaa fàtte yow diggante Sëriñ Touba ak koor mooy koor yi gars yi tiitaroo ñun la xanaa da ngaa fàtte diggante Sëriñ Touba ak koor ndax muy man muy keneen ak keneen ku mu mënti doon booy woor bir na la ni bu ngoonee am nga foo dogoo waaye Sëñ Touba nag toog na juróom-ñetti at yoo xam ni danaa woor ba ngoon te du xam fa muy dogee kooram juróom-ñetti at da ngay xool bi mu nekkee làmbar na moom sëriñ bi am na weeru koor goo xam ne ni mu ko daan waree mooy day woor ba ngoon jot
mu dem ci genn garab gu ko jige dagg ca xob ya tëccal ko muucu garambaay ga mbuucu ndox ma sànni garambaay ga woore ko weeru yàlla ba sëkk mu Sëriñ Tuubaa am na benn weeru koor boo xam ni mu ko woore mooy benn xaal la amoon boo xam ni daf kaa koppati bu xëdd jotee mu cëpp ca baaraamam barkeeloo ko bu guddi jotee mu barkeeloo ko mbokk yi ku mën a wóor nii ku wóor li mës am yow da ngay wóor ba ngoon jot mu leeral ne am nga dibi boo war a ndogoo Sëñ Tuubaa daan wóor di doge ay xobi garab ba pare bu ñu nee yàgg Sëñ Tuubaa yéen a yam nga ni waaw fu ngeen yamee amul kuy wóor ba ngoon di dogoo ay xobi garab yow ngay wóor di dogoo dibi ngeen bëgg a yem mënta am mënta nekk te loolu ay yenn ci koor la waaye moom nee na xam naa njëriñal koor moo tax ma ni ko yàlla xamul ma bëgg nang ma may sama guddi yi sama bëccëg yëpp ma koy defee ma koy woore noonu bëccëg yi ma koy woore noonu guddi yi ma koy fanaane naafila wa hablil xiyaama fi layali wa sawma bin nahaari bil ikmal aide-moi à effectuer des prières durant la nuit et des jeûnes pendant la journée bëccëg yëpp naa koy woor yëpp waaye guddi yëpp naa koy fanaanoo di julli moom sëriñ bi Sëriñ Tuubaa noonu la daal woore tàmbali na julli guddi te demul daal waaw kon leer na kon loolu leer na mooy sëriñ bi kon loolu mu defal yàlla nag ci koor moo tax kon mu sañ a toog naan yàlla may na ma weeru koor waaw akramani bi salawaatil xams wa ramadaan mooy weeru koor Sëñ Tuubaa nee na yàlla may na ko li ko waral mooy gis nga jëf ju rëy jooju mu ko jëfal nga ne xanaa Sëñ Tuubaa ci loolu rek la man ñu la déedéet xanaa yow duggoo diggante Sëriñ Tuubaa ak julli nga xam ne fu muy julli yàlla ku dul Sëriñ Tuubaa mosu faa julli yàlla lu wax ji rëy rëy lu coow li bëri bëri fi Sëriñ Tuubaa daan julli yàlla ku dul Sëriñ Tuubaa mosu faa julli yàlla daman waxuma la Gabon ba Libreville ci diggante bu métti boobu waaye jeewal gii ci suñu wet ku fa deman ku dul Sëriñ Tuubaa doo julli jeewal gii ndax ba muy julli li ko waral ay pistolet ak i bal ngir ni ko boo jullee ñu tiira la Sëriñ Tuubaa julli na foofu jeewal gii rek kon Sëriñ Tuubaa diggam ak julli mën nañ caa wax lu bëree bëri ba ci julli yim julli yàlla yëpp taxaw ci kaw ay ràbb di julli yàlla Sëriñ Tuubaa rek lañ ko mas a gise nekk ci say noon di julli yàlla Sëriñ Tuubaa képp lañ ko mas a gise waxtu julli jot fekk la ci am ndox nga xam ni bëggoo faat sa waxtu boroom nga taxaw di julli yàlla Sëriñ Tuubaa rek lañ ko mas a gise fii ci Bahru Mayomba atum 95 ni ko Sëriñ Musaa Ka nettalee ci Jazaa Shakuur nee na sëriñ bi ko tubaab bi dugalee ci gaal gi ba waxtu julli jot tubaab bi ni ko Ahmadu yaa ni woon doo tooñ sa boroom doo tooñ sa moroom te boo jullee gaal gi tooñ boo julliwul tooñ sa boroom tubaab bi nag taxaw di xool sëriñ ba xam lu mu def sëriñ bi foofu ko neexal mu faat waxtu bu dee ci sariya lay tënku ndax sariya may na ko ay sëriñ Tuubaa dundul yooyu sëriñ Tuubaa nee na moo ko nekk sëñ Mawlaay Buso moom sëñ Mbàkke Buso moo ni ko bi waxtu julli jotee sama borom dafa yebal Seydina Jibril ni ko Ahmadu julli jot na dem nga xam ne kon bu ko neexoon day bàyyi ba wàcc gaal ga doo ko julli waaye Sëriñ Tuubaa nee na ma xam ne gaal gi jaamu yàlla la man Ahmadu jaamu yàlla la te man sama moroom jaamu yàlla mënu maa tere def jaamu yàlla nee na ma teg sama der kàbbar julli jël der gi sànni ko wàcc ci ndox mi kàbbar julli fa ñeenti rakka toog di def ay wirdam nam ko baaxoo def moom sëriñ ba keroog muy pare te booba nee na damaa wax gaal gi ni ko fa saaral jillu yasri bi seyri safina comme ni ko Baye Moussa Ka di waxee kàbbar ca géej ga yéegaat ca gaal ga goree la te labal gaal ga diigal noonu ya mu julli ñeenti rakka def ay wér ni ko war dafa yéegaat ci kaw ndox mi comme ni mu ko ni la Jazaa Shakuur nee na keroog la gaal gay daw ba wàllu tusbaar muy jàpp am madam bu sew daal di fay jaar moom sëriñ bi ni teg taxaw fa kanamam daal di koy laal ba ma fasaan njàpp ma daal di am xaal ba mi ma saa madam ba del si laal ko ndekoon tuuti mu tàkk far ba al te keroog gars yi Badara yi ñoo ko boole keroog sànni ci péex moom ndaw soos mu ni keroog la Bamba jàpp julli tisbaar gars yi Badara di maamuum lii ko doy waar keroog la Bamba jëkk a feeñal xar baax
lu baax du baax ba weesu baax waaye nee na bàyyi Cheikh Saliou Mbacké moo weesu baax ndax julli gu rëy googu te jubluwu ci karaama jubluwu ci tiitaru lu mu ci jublu mooy waxtu julli jot na rek naa ko def man sëriñ bi kon loolu mu def ñu mën cee lim yu bëree bëri tax na mu toog ni yàlla may na ma julli juróom akramani bi salawaatul xams tisbaar takkusaan timis gee suba sëñ Tuubaa nee na julli yooyu yàlla may na ma ko akramani bi salawaatul xams wa ramadana xaamina an rams bu yeman foofu ñu ne xanaa sëriñ bi kon bu yeman ci lii rek moom amul morom nga dem ci sëriñ Tuubaa diggam ak bind muy xasida nga xam ne li mu bind bi ñu xamee bind ci jamono yonent yàlla Idrissa mi nga xam moo fi indi xam-xamu bind ba tey jii may wax ak yow tey jii amul ko bind lu toll li sëriñ Tuubaa mos a bind ci àdduna ba mu daj waxuma liñ naan 7 tonnes 500 yi bind ci liñ xam waxuma loolu waaye da ngay xool circonstance ba mu ko doon bind man damay wax ni sëriñ Tuubaa bu fekkan ni demul ci géej gi defarul mag mu ñuy wax ci Issa Diagne defarul mag mu ñuy wax ci Ibrahima Fall defarul sëñ Mandoumbe Mbàkke defarul borom Daaru Salaam ba pare sax bindul Jaalibatul Maraaxib bindu ko bindul Taysiru Asiir bindul Mafaatixu Bichri te bind Muwaahibu Naafi' rek ca àdduna ku mel ni Sëriñ Tuubaa amul ndax ku wax yonent bi lu mel ni Muwaahibu amul ku wax loolu amul zaakal Muniir zaakal Bachir lahu ushir bisa sanaa yi xool lu neexee noonu xam boo koy dégg sax boo xamul wax ja sax la muy tekki day dugg sa xol ndax riim ya zaakal Bachir kookee al Muniir kookee al Wali kooke mooy kilifa ga mooy mbégte mi mooy leer ga nan la ko jàpp di ko junj moom yonent bi ba keroog muy way saxaabaam yëpp kon sëriñ bi bu taggan yonent bi Muwaahibu Naafi' kese yam ca ci kaw suuf ku mel ni moom amul ci bind amul mu boole kook bind nag loo xam ni ba àdduna dee àdduna ba tey ndax buñ fàtte ni tagg yonent bi yàgg na fi ba tey jii may wax yow am na kuy jug di tagg yonent bi di bind ci moom te boo nee kan mooy borom mbind mi xel yëpp Sëriñ Tuubaa kese lay dem ni ma koy waxee ni ba tey ji am na ku dem géej waaye boo nee ana borom kan mooy borom géej xel yëpp Sëriñ Tuubaa lay dem ndax ki maamam dem géej tey jii la fa wuti mooy wuti ay jën wala mool wala mu wut nu mu jaar ba tukki Sëriñ Tuubaa nag moom demee géej lu ko fa yóbboon jaamu yàlla moo tax boo nee kan mooy borom géej xel yëpp Sëriñ Tuubaa képp lay dem boo nee borom mbind mi kan la xel yëpp Sëriñ Tuubaa képp lay dem ndax war a mooy dafa ëpp lu mu bind gën a baax la lu mu bind ba yonent bi di ko tiitaroo ëllëg yow man xiyaam ca ajjana taxaw di wax xasidaam yi di ko tiitaroo di ko wax moroom yonentam yëpp kon loolu tegtal na ne Sëriñ Tuubaa amul moroom bu ñeman ci loolu képp moom sëriñ bi kon lii ñu junj yëpp day tegtal rek lenn li benn mag mu ñu wax Cheikh Saadu Labi di junj ci am mbindam ni jamono day baaxoo saabu indee ku baax day giñ ni dinaa indiwaat ku baax ku mel ni këma indi woon jamono bu indee ab yonent giñ indiwaat yonent bu indee xutb giñ indiwaat xutb xaws di ko jàppe noonu ba Sëriñ Tuubaa ñëw nag jamono giñ ni dina indiwaat ku mel ni moom Cheikh Saadu Labi ni ko jamono kaay lii nga wax kàcc nga ndax ku mel ni Sëriñ Tuubaa mënoo koo indiwaat ci kaw suuf ndax daf ko ni xalafa zamaan la yatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamaanu fa kaffiri xalafa mooy giñ na ñu ko kan moo giñ mu ni az zamaanu jamono ñu ko lan la giñ mu ni la yatiyanna kii ni dina indiwaat bi mislihi ku mel ni Sëriñ Tuubaa ne lan la ko Cheikh Saadu Labi wax xanisat mooy kàcc nga ya zamaanu yow jamono kon li ma bëgg mooy nga dem kafaara weddi tuub ndax ku mel ni Sëriñ Tuubaa mënoo ko indiwaat ci kaw suuf loolu Cheikh Saadu Labi moo ko wax te kooku ne xam na ni kilifa gu mag la ci biir réew nga yaakaar ni fala yam moom sëriñ bi am mag mu ñu wax Cheikh Ibrahima al Machar mu ni ki xelam gàtt képp mu naan mas namaa gis ku mel ni Sëriñ Tuubaa waaye ku doful jinne jàpp ko boo ko ne Sëriñ Tuubaa dana ko kenn Cheikh Mansour Diaw ni ki ñu bëgg ñun di ko sopp mooy koo xam ni kenn du nattable wala kenn du ko boole ci ay mbooloo naan mag ñu baax ñi nekkan ci biir réew ku mel ni diw dugg ci Sëriñ Tuubaa ne ne ki ñu yaakaar kenn du ko boole ci ñooñu kenn du diw a baaxan ba mel ni Sëriñ Tuubaa déedéet waaye nee na ku lu Sëriñ Tuubaa sañ na laa jël boole la wutal catégorise la ci benn
mbooloo waaye sëñ Tuubaa képp mooy ki beru ndax mun jiduna al fardu lazi laa yujmau wala yusanna wa siwaahu yujmau kama yusanna dane ku lu sëñ Tuubaa manes na koo ber manes na koo wutal mbooloo waaye sëñ Tuubaa képp moom la ñu mos a moom la ñu ber moom ci boppam nag mu wax ni sëñ Amsatu li ñuy wax yëg sa bopp de dina ma faral di dal ba mu ko ne Mbàkke nu mu lay dale mu ne xanaa ñu di ma tudd di tudd mbindeef àdduna ñaare fi am ki bind ak ki ñu bind kudul ko bind yaay yow kuñ bind nga waaye kudul ku ñu bind yaay ki bind sëñ Tuubaa nag mu ni ñu di ma tudd di tudd mbindeef nee na loolu day wax li day tax li ñuy wax aal yëg sa bopp dal ma mu ni buñ may tudd tuddi kenn ma sañan saa taxaw kon engagement lay jël de moom Sëriñ Tuubaa mu waxaat ak boppam ni ñetti fopp yii Ahmadoo ci man kudul moom man ci géej gi fopp man ci jéeri ji fopp ñu ni ko Mbàkke te nga yem mu ni déet mu ni yow man xiyaam jënu jëm maa fa man fopp joxe rendez-vous nii ba booba engagement bi Sëriñ Tuubaa képp ko ma sa jël man ci géej gi man ci jéeri man yow man xiyaam géej gi leer na nañ ndax bi fi tubaab bi ñëwee di rey ku nekk ko fekke fii 95 Sëriñ Tuubaa képp a dem jël engagement jële fi tubaab bi géej gi mu juróom-ñetti at kon géej gi moom leer na nañ ni moo fi man kenn wéranteetu ko géej gi kenn wéranteetu ni Sëriñ Tuubaa ci man ku ko weddi tey jii bu la neexee ñu yóbbu la buñ la ci yóbbee rek lépp leer waaye kon leeral na ni moom kon moom leeral na ni géej gi moo ci man dama dem ba Serigne Touba moom ci jëmmam ma ne waxuma la jëmmam de waaye jëmmi waxuma la Serigne Touba waaye géej dafa dem ba ragal Serigne Touba ndax lan géej ñi mu wutal lekk sax fooyu Serigne Touba moom aw fooy keroog bi mu bindee Jaalibatu Maraaxib teg ko ci ndox mi ni day roy ku ñuy wax jësu la lu mu wax Serigne Touba daf koo bind mu tooy xëpp teg ko ci kaw géej gi nii bu ñëwaatee ci samay loxo te benn araf faru ci ma xam ne yàlla nangul na ma sama liggéey Sëriñ Tuubaa jël xas dëgg ci tooyaay bi teg ko ci kaw ndox mi ngay xool oyofaayu këyitu tooyaayu daaj tooyaayu géej gi ñett yëpp a ànd waaye géej ñi mu wutal laal lu Sëriñ Tuubaa moom noonu la nekk ci géej gi di ci nekk ba benn capitaine bu ñuy wax Moussa moo ko far ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko am li yaa ko moom kon géej sax xam na Sëriñ Tuubaa géej ndax géej xam nañ Sëriñ Tuubaa du nit moo tax fii yaa ngi bëgg Sëriñ Tuubaa naan na nga koy boole ci ay nit xamal ni demoo góor Sëriñ Tuubaa kenn du ko classé ci nit ndax du nit doo jinne doo kaa inaati la te doo musaaka bu du woon sa dem gi wolof nasaraan te kon gi naan ñëpp ay dem ni raaw de kon boobu doom soxna yaa ngay kaan di lekk seen wóor lakk nasaraan ñoo jaxasoo kàngam nasaraan ñi defi xaar ñi di ànd ak naari yi doomi soxna samp daa ko dong yaa jigéen ñi jaxasoo mel ni saara siri mu ànd ak saara yenn jaawoon na jaxasoo bambaa rafetu jaaro sëriñ si wóor yi faq di daali tux ñi lay doxaan ñi lay wajul ñi lay mbàndaal ñi lay tijaan ñi lay wajaani góor ñeeg jigéen jaxasoo di caaxaan islam di joo yëget ba génn ka day fi saw jan fépp mel ni làmbaay Cheikh Bamba ñaan ci barke jiil ni yàlla maay shafi'u kullu jiil maay xaadimu rasul fi sudaani maay ramu xarnu bi xana niiraani bur yàlla si ne jox yeneen mu si ne gaañ jina Bamba lisaanu xaal yi waxat naak Bamba ca saar Yusuf mu tëju fab yan ma keroog la Cheikh Bamba tëju fab yan ma wét li ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg ramu jamono yonen ba Tuubaa li man bala xam moo di yan ba ñeneen xut bi ak ab daay te attanuñ ko moo ko raw di koy daay te ngeen di woyte dootul balaaya suratul laxraaf la am ci laaya sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yëpp fi suq lañu bambay kaamil gaayante naag yàlla doodu xat day jaari seer nañ ko mëta saaj moom Sëriñ Tuubaa kon géej moo la gën a xam Sëriñ Tuubaa moo la gën a xam ne Sëriñ Tuubaa kenn du ko boole ci ay nit moo la gën a xam ne boo bëggee jàpp ci moom doo jàpp ne paa bu daan xëy dem jàkka di jullee ko ñëw la déedéet doo jàpp ne ku daan toog ci daaraam yor xalima ak daan di bind naan yàlla nee na yonent bi nee na képp la déedéet da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa du nit dafa ñëw ngir dimbali ñu ndax moo ko wax tubaab ba keroog bi nga xamante ni tubaab bi indi na ab xajam xaj bi nekk ci wetu Sëriñ Tuubaa di wëndeelu lu nekk mu dugg ca lan la ko Sëriñ Tuubaa wax Sëriñ Tuubaa dafa wax dawkat bi ni ko da ko fi tas xaj bi jël tànk yi teg ko jël bopp du ko ci doon tànk yi tubaab bi ni ko li ma jaaxal mooy yow man xaj bi maa ko yar li nekk ci moom maa ko def waaye ba ma ko nee teeyal dafa bañ yow nga fi tasu ko mu tax lu waral lii Sëriñ Tuubaa ni ko Ahmadu day lu yàlla sàkk da koo bind lu yàlla sàkk da koo ragal xanaa doomi aadama képp te nu roogi bindin képp a tax nan ko déglu doomu aadamaa ko yem te nu roogi bindin képp ko tax moo tax ba bàyyi sëñ ma Faal Jaxate di wax ni
bis dafa bett Serigne Touba mu gas ay kàmb di jaar ci diggante bi di tifli di dox ci lëndëm kiris kenn nekk nee na ma bett ko seen ko mu naan bind bi dindi dendi bi bind sa bopp jaar fa sew wàcc ci suuf te yàqul ci sa nguur ko dara ni man Ahmadou Bamba maa yéeme kon foofu da nga fay dégg ni Serigne Touba du nit xam nga li gën a yéeme mooy bu murit yi waxee ñu ni Serigne Touba ñu ni murit dañuy bokkaale xam nga ki nga tudd may Serigne Touba mu jël xalaatam teg ko ni da nga ni Serigne Touba yàlla la wala Serigne Touba dañ koo jël teg ko place yàlla yow yaa bokkaale ndax yàlla moom yàlla la yonent bi la Serigne Touba nag la kenn xamul ki mu doon loolu rek a yow wax ji loolu rek la te moom moo toog ni du nit nu roogi bindin képp a tax doomu aadama yëpp ko kon buñ bëggee jariñu wala buñ bëggee raw dañuy jël Serigne Touba classé ko ci ñoo xam dan naan Serigne Touba kat dafa ñëw ngir dimbaluñu képp loolu rek buñ ko defee am jàmm waaye bu dul lool fii ñu ngi déglu waxkat yi nga xam ne kenn xamul lu ñuy wax xamuñu dara ne fi di sonal nit ñi naan nangam ay naan ay xalaal ak xaraam ak nangam duñ dem fenn buñ leen déglu dama ne Serigne Touba ku ko jàpp te muy dëgg loo bëgg da nga koy am Cheikh Mouhamadul Mountakha nee na Serigne Bassiroo ko wax guddi ni ko Serigne Touba am na fulla fu ko waay toll mu toll la fa boo ko jëlee classé ko ci ñii naan na noonu dañ naan xëy di fajar dem jàkka loolu rek ngay am da ngay xam ne Serigne Touba ko daan dem jàkka waaye boo bëggee noppul da nga naan Serigne Touba dafa ñëw ngir dimbali ñu képp yam ca waaye lu dul lool dañ lay tardeel jëruñoo déglu dañ jàpp Ahmadou mii képpa Ahmadou mii rek Ahmadou mii tonga ñu ngi ko jàppee am jàmm waaye lu dul loolu ci coonaaki naqar la ni dund ba dee tàbbi sawara ndax nee na yéen ñi aju ci man bu du woon ak aju ngeen aju ci man ku leen teree dee tàbbi sawara gisuma ko ci kaw suuf xool engagement boobu bu du woon ak li ma nekk seen sëriñ ku leen mën a teree dee tàbbi sawara man Serigne Touba gisuma ko ci kaw suuf kon engagement mënut a gën a rëy loolu de te Serigne Touba li ma leen du nit moom moo ko wax ndax moom moo ne nazaani minal baraya samadu wa minhum nazaani muhammadu Serigne Touba ne nazaani yàlla seppi na ma seppi ñu ne ko fan la seppi minal baraya ci mbindeef yi ne yàllaa dajale mbindeef yëpp xool leen di ma xool ba mu yàgg bu ma Ahmadou kaay bokkoo ci mbindeef yi nazaani xam nga axrajani ak nazaani bokkul axrajani mooy génn na ma ci tënk bu gën a leer mooy diw mi bokkoon ci kuréel bi di kuréel ba mu yàgg mu def loo xam ne defuwul ñu ne ko diw génn xaw ko mën naa génn waaye ëllëg mën nañ ko jël dugalaat ko waaye buñ ne ko nee diw bis ni ki tey seppi na la ci kuréel gi xamal ne yow bokkutoo ci kuréel gi loolu rek la leeral mooy nazaani seppi na minal baraaya ci mbindeef ñu ne ko ma sepp mu ne asamadu yàlla bi ñuy bind waaye bi ko yàlla defee yonente bi ci boppam dafa ñëw xamal mbindeef yëpp ni man mi duma mbindeef wa minhum nazaani muhammadu Sëñ Tuubaa leeral loolu di nazaani minal baraaya samad wa minhum nazaani muhammad yàlla génne ko yonente bi génne ko kon kay ñun buñ ko boolee ci nit ke xanaa ñoo bokkaale lu yàlla def yonente bi def ko buñ ko defee xanaa ñu dindi ko xanaa kon ñu ñoo bokkaale kon loolu mooy leeral bi ci gàttal ni buñ bëggee jëriñu Serigne Touba rek mooy buñ ko jël di ko classé ci ay nit ndax moom nee na du nit ndax boo jàngee téere si El Hadj Mbacké ñu ngi koy leeral ni Serigne Touba bis ci jamonoy sancub Touba woo na mag ñi ba ñëw ni leen damaa leen a bëgg a wax tey man maay kan ndax fii ma borom xam-xam yi teg nekkuma foofa nee na ñëpp taxaw di ko xool Serigne Touba ni ko toog ma yàgg ma bind ñetti dara bu njëkk bi mooy àddina daram ñaareel bi mooy alaaxira daram ñetteel bi nag mooy barzaq mu ni ko laata yàlla bind ñetti dara yii muy àddina alaaxira barzaq nee na laata yàlla di bind ñetti dara yooyu nee suñu borom dafa toog ba mu yàgg mu xalaat ni bëgg na ku ko wéttali moom suñu borom ca nguuram nga nee suñu borom di wax laa ilaha illallah mu nekk géeju leer mu wax muhammadu rasulullah mu nekk géeju leer mu wax wahdahu laa sharika la mu nekk géeju leer nee na ci jamono boobu yàlla woo ma fa ma ko doon liggéeyale bindagul àdduna de bindagul alaaxira de bindagul barsaax nee na yàlla woo ma fa ma ko doon liggéeyale
kon loolu tegtal na ne Sëriñ Tuubaa moom kenn ko boole ci nit nee na ba ma ñëwee yàlla ne ma Ahmadou saytul ma géej gi nee na ma koy saytu mu yàgg mun ma mën nga koo naan nee na ma naan ko mu def ay tepp-tepp nee na tepp-tepp yooyu yonent bi gaa yi ci tëru nee na ci loolu lañ ko binde ci tepp-tepp yooyu mooy man naanee géej gi la ca des ci lañ ko binde te moom mooy gën gi bindee kon loolu leeral na naññ ni moom Serigne Touba kenn xamul lu mu doon kon dañ caa jublu na leeral rek ni kii ngeen am kenn amu ko loolu rek la du la neen wax ji li muy bëri li ma wax lépp bu ñu ko tënkee mooy muy man muy képp ko aju ci moom xamal ni kii nga am kenn amu ko te ñëpp la ci ñee te yow ñëwoo kenn ca la mu am loolu rek ay wax ji du la neen ndax bu dee engagement jël na ko ne la yow mi aju ci man boo dëggalee bu ëllëgee ma tàbbale àjjana te digg ba bu dee engagement nee na yow mi aju ci man boo may liggéeyal di góorgóorlu àdduna ma yoral la sa lépp te ñuy liggéey Sëñ Tuubaa xam nañ loolu dégguñu fenn te luñ bëgg mu faju kon ñaar yëpp leer na loolu nag moo waral ma ni kon bi mu nee ñetti fopp yëpp maa ci man ci géej man ci jéeri man yow man xiyaam kon leer na jéeri ji li ma ciy leeral mooy bi muy doo ko feeñ moom sëriñ bi mu ñëwee dafa jaaxaloon ñëpp lan leen jaaxale mooy mag ñi gaa yi àndaloon la Sëriñ Tuubaa di nangu mooy lan mooy xool mag ñi gaa yi gën a bëgg Sëriñ Tuubaa di leen nangu ndax lan loolu moo war lan gaa yi njaxase ko tubaab bi ni ko Ahmadou mi day waajal jihaar ndax Baye Moussa Ka nee na ku weddi ba tàng bëgg ni maay moroomam na def li mu def te wax li mu wax boroomam te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Congo ci ay noonam te ñibb si ci moroomam te sàkk ko mel ni Cheikh Ibra Faat wa Ahmadou Ndumbe ak lambu boroomam te sàkk ko làq jagleeg Sidi Maxtaar ka dem ba ziyaare yoneen moo ki doomam mooy ñooñu la ni ku dul man mënoo leen a am muy mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Touba koo ci mën di jël ñu tënk ci juróomi minute ci ki nga xam ne moom lañ féetewoo fii muy Cheikh Issa ci gàttal rek ki tënk li tax ma tënk ko mooy Cheikh Issa bi mu ñëw kër Serigne Touba xam nga Serigne Touba engagement la jël waaye Cheikh Issa bi mu déparé di ñëw ba dem ci benn garab di fa dallu ca mbal mais laataa may àgg la ma yàlla xamal taalibe yi war a wuyoo jenn ba warul leen àjjana te àgguma Serigne Touba. alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla hadana Allah. ndax loolu li ko waral mooy dama leen a bëgg a wax kooku ngir àndal kooku ñu àndal bokk ni mu nekk jàmbaar ci ki yoonu Serigne Touba. ni mu nekk jàmbaar ci tënk yow xoolal kuy jébbalu àggugoo ramu say taalibe te àggugoo ci Serigne Touba kon kooku kum doon kon laata bu ñëw Serigne Touba kon kooku kum doon laata muy xalaat ne war naa jébbalu Serigne Touba kon moom kum doon loolooy wax ja moom Cheikh Issa bi mu ñëwee moom Cheikh Issa damay wax ni ñi gën a gàttale ab tarbiya ci yoonu murit moom mooy Cheikh Issa ndax la ko Sëñ Tuubaa doon bàyyi laata mi ak la ko woolu di ko na ñëw mu ñëw mu ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na rasul gërëm naa la te àggul la mu doon def mu ne ko li mu doon def bu ko àggalee dina am ko am cër ñàkk ko baa ñu am ko ñu war na dégg te kenn ko dégg ci kaw suuf moo tax moom na ñëw te li mu doon bay jot a àgg moom Cheikh Issa kon kooku ba tey dañ cee war a jàngate mooy kooku moom mooy kan Sëñ Tuubaa yéeme na de waaye Cheikh Issa kum doon buñ ko lay jàngal rek danañu xam ni ki ñu àndal li sëñ Moussa Gueye wax rek ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jëra àndal bu leen njuut njaaj kon ñun ki ànd ak ki nu àndal lu nu leex laaj Cheikh Issa jëra àndal bu leen njuut njaaj loolu rek ay wax ji nekk jàmbaar liggéey sëriñ Touba ci at yu néew ba Serigne Touba gërëm ko moom Cheikh Issa nga xam noonu la nekk jàmbaar ci kër Serigne Touba ba yoonu murit yëpp xam ko ba bu yaakul gis ngeen sitam bu baax ba li mu yóbbu ci àddee ci kanamu Serigne Mountakha muy Serigne Touba mooy lu dolloog 2 téeméeri xar yu tegal ak juróom benn fukk ak àddee ju takk ngir ziyaare kooko kon loolu mooy wax ni Cheikh Issa kenn mësu koo mën ci àddiya kenn mësu koo dàqa joxe àddiya waaye kenn mësu koo dàqal liggéey Serigne Touba kon loolu rek lañ ci bëgg na leeral mooy jàmbaar gi mu nekk nañ ko roy ci moom kon ci gàttal ñu ngi koy yemale foofu ba beneen yoon ndax sëñ Amadou junj na ko léegi bés bi
day bis boo xam ne day bis bu rëy lool ci ñun waa Matlabul Fawzayni rawatina ñun ñi nga xam ni ñoo bokk ci kuréelu Matlabul Fawzayni ni danoo jaay sunu dund ak sunu dee sëriñ bi danoo jël suñuy bëgg-bëgg suñuy alal suñuy ruu jox ko sëriñ bi danoo jël suñuy yitte suñuy bëgg-bëgg suñuy xalam jox sëriñ bi danoo jël lépp lu waay am ci kaw suuf lu mu rëy rëy bàyyi kook yow te jàpp sëriñ bi danoo jël lépp lu nit tiitaroo ci kaw suuf ak lu mu rëy rëy bàyyi kook yow te jàpp sëriñ bi danoo jël lu nit di xalaat lu mu sori sori ñu bàyyi kook yow te jàpp sëriñ bi ñun ñooñ day bis bu rëy ci ñun ndax olof nee na ko fàttali ko sax soxor waaye jëlul ñu ciy wax waaye metti woon na taran na waaye sëriñ bi feelu na ñun ñëpp kon dañuy wax jërëjëf sëriñ Touba rek dañuy wax jërëjëf sëriñ Touba loolu rek moo ci am solo li des yëpp ay détails la yoo xam ne matewu ko te du ko jare li nekkan yitte ji rek objectif bi mooy fexe ba sëriñ bi ñu koy dund ci dëkk bi ak fulul dëkk bi loolu rek la du laneen duutu tur duut mbooloo duut alal yooyu yëpp lu ci waaye am jëlal bëgguñu nañu bàyyi sëriñ bi rek loolu rek moo ñuy teel du laneen kon nag buñ ci taxawee boobu ba tey nañ gën a takk laxasaay yi bala dellu gannaaw bañ a tiit bañ a yoxi xam ne sëriñ Tuubaa ku koy liggéeyal doo ragal koo xam ne assuré na la àjjana ku koy liggéeyal doo ragal koo xam ne sa àdduna moo ko yor ku koy liggéeyal doo ragal bu leen tiit bu leen dellu gannaaw sax leen ci sëriñ bi yam ci sëriñ bi di dundee sëriñ bi képp yam ci lu dul loolu nag bu ñu ko defee ci coonaak ci naqar la ñuy dund ba dee tàbbi sawarta boobaa ñoo koy teg suñu bopp kon ñu ngi tënk wax ji foofu ndax suñu amut leeral na ko yéene woon nañ mu gën a gudd waaye wax dëgg yàlla comme jamono ji moom ni mu xewee xate rek ak it programme yi suñu kanam ak it yittey jamono rek waaye ñu ngi ñaan suñu borom wéral ñëpp rek may ñëpp jàmm may ñu bis yi ñu jublu ñu dugg ceeg jàmm ak salaam génn ceeg jàmm te day cee ngërëmal sëriñ bi loolu rek lañ ci sàkk du la neen muy loolu rek la du la neen kon loolu nga xam ne mooy yitte ji mooy am ngërëmal sëriñ bi yàlla nañ ko ci yàlla defal mooy ci bis bii bésub suba bi ak yeneen bis yi am ci àdduna yëpp dañ ko def ngir sëriñ bi kon yàlla nañ ci yàlla dajale ak ngërëmal sëriñ bi ndax juñu naa ko samay wax ni murit war nay saxoo di sant ndax sant rek kay waral dolli ko te sant yàlla mooy sant sëriñ bi sant sëriñ bi mooy sant yàlla kon yàlla nañu yàlla saxal sant sëriñ bi loolu rek la mu mel ni kon ñu ngi leen di fàttalikuwaat baax a baax li nga xam ne seen bis bopp la te sëñ Amadou leeraloon ko léegi muy bu ko yàlla dogalee suba fële ca kër fële ca bis bu xasida bi nga xam ni bisu waa Matlabul Fawzayni la ñu ciy woo mbooleem julit yëpp rawat na mbokki taale yi nga xam ne ñoo féete bët di leen wax ni am na lu ñu bàkkee ñun waa bët dama la koy yeggee mooy waa bët boo leen woowee 5 heures timis nga leen di gis ci liggéeyu sëriñ bi loolu nan ko daw dan ni waa bët boo leen woowee ci programme 10 heures jàppal ni 1 heure nga leen di gis loolu nag nan ko daw li ko waral mooy bisub xasida bokkul ak daayira mën ngaa toog ba 20 heures nga jël sa kol dem bisub xasida da ngay xëy sañ sa lu rafet xëy ñu neex fas yéene dem di sant sëriñ bi di ko sant di ko bàkk ba guddi nga ñëw am tuyaaba boo dee tàbbi àjjana loolu rek la kon dañ koy defee noonu mooy bu ñu xëyee ñu sol lu rafet xeeñoo lu neex yor suñuy xasida suñuy loxo xoolal fas yéene toog di bàkk sëriñ bi fas yéene toog di sant sëriñ bi fas yéene toog di kennal sëriñ bi ba ma keroog minute ñu jëlaat nang li ñu am dellusiwaat fi ñu nekkoon am ngërëmal sëriñ bi bu ñu deewoon tàbbi àjjana loolu rek la kon ñu waaye ko baax a baax incha allah bu ñu xëyee 10 heures lu ca tegu nan sol lu rafet yi gën a riche nan ko jox sëriñ bi ndax dafa am mag moo xam dafa toog ci kanam sëriñ Tuubaa mu yàgg xelam dem ci sant sëriñ bi moom mag mi mu fekk am na menn mbàjj mu nekk ci kanam rek mu jël ko ni da koy sant ci sëriñ bi ba mu ko xoolee nekk na mbàjj moom sëriñ Tuubaa ko xamayeen bis mag ma tegaat mbàjj ma xool mat laa moom tëddën yëkkati ko di ko dem ak moom ba ca yoonam mu ni lii fàtte naa ko bis sëriñ Tuubaa ma ko mayen de delloowaat ko daal di xëcc gaal gi mu yoroon génne yére yi gën a rafet bu mu génne xool nekk te lii sëriñ Tuubaa ko may mag ñi daan ko lat mu jël ñaar loxo yi teg ko ci bopp bi di yuux di jooy ba kër sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa ne ko lu waral jooy mu ne ko Mbàkke damaa yëg ak cant gu jóge ci sama xol
jëm ci yow waaye lu ma jël di la ko sante xam ni lii sa yëfa sëñ Tuubaa jël loxoom bu tedd boobu nga xam ni su ko masaa teg ci suuf yëpp di bàkku di tiitaru ndax loxo ba teg loxoom ca suuf boo ko masaa joxoñ ca kaw asamaan di bàkku naan loxo bu mel nii mësu ku ñu ko joxoñ sama kaw bu masaa dox ci jaww yi di bég naan mësuñoo gis ku baaxe nii mësuñoo upp ku baaxe nii ndax zaaga xutbun maa fi kajoor wala fi bawal mislahu naqiyan taqiyan laa bi sharqin bal laa bi xarbin taraaw fam daxu man an bahiya penku ngelaw penku mii moo wax ni ba ma jógee penku di upp ba àgg soow mësu fee upp ku baaxe ni Serigne Touba ngelaw soow ni ba ma jógee soow di upp ba àgg penku mësuma fee dajeeg mësu fee uppe ku ragale yàlla ku tedde ni Serigne Touba Serigne Touba jël loxoom teg ko ca bopp ba ni ko da ngaa gore waaye kudul yow it la mu am mana kon ñun lu ñu am rek Serigne bee moo tax Cheikh Issa mu mën a sant ba bis mu jàkkaaroo moom yàgg ma ni ko Mbàkke aka neexoon tey jii ma am asamaan ak suuf lépp doon ay xéewal Serigne Touba ne ko Issa nga jublu ca lan mu ne ko xanaa Mbàkke di la ko sant képp Serigne Touba ca sedd ga ni ko Issa loolu taxul nga jot sama xaq mu ne ko kon Mbàkke nañu def mu ne ko xanaa ngeen yëg ni naar ba fi andi xorom si te li ñu war a def suba mooy sant Serigne Touba bàkk Serigne Touba wane ndamu Serigne Touba képp la du la neen du wut alal du wut tiitar du dara du sant Serigne Touba kon ñu ngi koy yëgal ñëpp bu ñu xëyee incha allah rabbi ñu teele ko jëmee ko noonu ba keroog mi ni lépp di ko sant Serigne Touba di leen ziyaare bu baax a baax tey jégglu ci kàddu yi xam naa na war a na melewu ni ko wax amul suñu leeral na ko ndax tey daanaka ñu ngi yond ci waa kër docteur ay waaye lépp sant Serigne Touba la rek kon ñu ngi leen di ziyaare baax a baax tey jégglu ci kàddu yi di ziyaare Serigne Ahmed mi nga xam moo woote bis bi di ñaan bés bi dem ba bokk ci bés yi gën a màgg ci yoonu murit te bis yi ñu gis yëpp nii la taxee woon kon yàlla na ko yàlla def di sant waa kër gi nga xam ne ñoo la jàppale ak mbokk taalibe yi ak mbooleem koo xam ni aman na xalaat bu rafet jëme ko ci bis bi ngir ñu taxawal ko ngir ñaanal ci sunu maam soose ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo daan taxaw daayira Matlabul Fawzayni Touba Bët Dieng ak mbooleem jullit yëpp ak mbooleem taalibe yëpp kon ñu ngi ziyaare ñëpp day jéglu baax a baax di jox sëñ Amadou lim ci war a leere mu leere ko ci su ko defee ñu ñaanalante te dem wéyal liggéey bi faneen incha allahu rabbi kon ñu ngi leen ziyaare baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah